bonjour léegi pour def staking staking bi nga xam ne aussi doon wax que ne beneen méthode la pour gagner xaalis ci wàllum crypto-monnaie léegi boo ko bëggee da ngay dikk fii da ngay ñëw portefeuille ba dikkee portefeuille nga ñëw fii nii earn ci kaw fii nii ñu earn bi ci kaw parce que da ngay am portefeuille yu bari da ngay am export am financement am earn ci kaw donc là jënd ba nga dikkee da ngeen di gis yi moom mooy yi nga xam ne moom laa yor earn actuellement léegi mën nga def earn voilà léegi nag gisoo dafa def tout lii mooy crypto-monnaie yi ci wet gi nii dafa def flexible mooy yi nga xam ne moom laa la wax que ni mën nga ko jënd à tout moment c'est-à-dire mën nga ko récupérer à tout moment léegi verrouillé bi moom moo nekk nii c'est-à-dire bi ci kaw gis ngeen Solana bi 14 à 120 jours revenu bi moo ngi nekk 2,5% ak 8,1% BNB bi 15 à 120 jours revenu yi mu ngi nekk 0,9% et 3,5% Ethereum bi gisoo ko aussi tamit mu ngi nekk 2,86%. donc léegi bu dee flexible bi nii mooy bu neex chaque jour moom heure bu neex mën nga ko kii mën nga ko récupérer mais bu dee verrouillé bi moom gisoo durée la am comme tey ji Solana bi mu ngi nekk 14 à excusez-moi donc yow yaa xool ban moo la ci gën a mais gisoo bu dee comme tey ñu jël exemple Solana bi bu dee flexible bi moom 0,9% la bu dee verrouillé bi gisoo 2,5 ba 8,1% moom lay doon ci durant 14 à 120 jours bi léegi nag yaa xool yaay dugg nga kii léegi te su fekkoon yow bii nga bëgg a def Solana bi nga bëggoon def yaa xool ba xam ñaata nga ko bëgg a def bu la neexee nga def maximum max bi ci wet gi mooy li nga yor ci ay pièces da ngay Solana yëpp da nga koy def staking waaw bu la neexee aussi tamit fekkoon 2 pièces nga ko bëgg a def nga def ko moo xam nga def 2 wala nangam après bon xam naa yoruma 12 pièces mais boo ko defee normalement fekkoon am nga ko après da ngay ñëw suuf nga def suivant boobu noonu après boo ko defee rek da nga ko mën a def flexible bi quoi donc yaa xool rek ban moo la ci arrangé